salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp di nuyu fépp foo xamante ne téléspectateur mu nga fa di ñu seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la bége bàyyiwuñu waa diaspora bi nga xamante ne ñoom it suñuy soppe lañ bàyyiwuñu sous région bi ak fépp foo xamante ne rek niñ koy waxee rek suñu soppee nga fa ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. di ñëw nag tey suñu émission nu daanu niñ ko daan defee à chaque fois rek tey nag dama duma ci wét maa ngi ceeg invité boo xam ne ku ñu namoon la te invité spécial laay wax sax nekkul koo xam ne ci man bokk kilifa la ci man jëwriñ la ci man te émission bii nga xamante ne moom laay def loxo moo ko bind kon kooku lépp la ci man waaw ba may door ci dafa bokk ci sama carrière kon maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko dalal fii si Jama TV damay bàyyi nag caméra bi wanal leen ko boppam kon sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal fii. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba tëdd ngeen maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Fatou wala soxna Njuufa maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ngay fay. di nuyu paabu gàtt bi ci ruq bi. directeur général. wuri yàlla na ko suñu borom defal jàmm defal la ko. amiin yaa rabbi. defal ko télé bi yëpp ak ñi ngeen di àndal ci liggéey bi. di ñaan suñu borom defal leen xéwal. amiin yaa rabbi. di tijjee suñuy kàddu nag di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. amiin di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom it suñu borom wéral ko te yàggal ko. amiin yaa rabbi. di santaat bu baax Serigne Touba. di biral cant gu nu ko amel abadan waaye di biral it njukkal gu nu amel maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nu won kuy Serigne Touba won ñu it nuñ ciy jariñoo waaye di beral njukkal it te di ko biral bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ñu indil Serigne Touba ginnaaw bi mu nu wonee ginnaaw ci Zahir di beral cant ak njukkalit Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo wootee màggal gi Touba di santaat bu baax ci tawfeex bi xam naa ne li wolof yi naan takk saret bi nga ma takk saret rek waaye xam nga ni écran yeeg micro yi dama koy daw yoo loolu xam nga ko bu baax waaye nag bu fekkee yàlla daf ñoo boole ci lii te xëy na sax yàlla mën na dogal suñu xamante bu yàgg ndax sa mag am di ngom waaye nii la ko yàlla dogalee ñu daje fii gindeeku ci loolu bokk Serigne Touba bokk yitte nga am sa émission yàlla dogal suñu loxo dugg ci bu ñu fi ñëwee te wóor nañu wóor yàlla ne duñ fi am benn njariñ ci li ñuy wax it dinañ ñëw ngir yéene gi ñu am ci nga réussir sa émission ak ñi ngi ko àndal ñëpp waaw kon loolu la ñuy tijjee suñuy kàddu rek te de dëglu di ñaan sunu borom téel ñu suñu làmmiñ te ubbi sunu xel ba lu ñu fi wax rek mu doon njariñ ci ñëpp incha allah. macha allah jëwriñ man jëwriñ laa lay wax bu ñu waxee nga ne matuma ko mais kon man yaay sama jëwriñ loolu laa lay woowee donc ñu ngi rafetlu bu baax teewaay bi ndax it woote ñu wuy si la yombul te ku ne xam ne jamono bi amoo jot donc balaa may jox oustaz mu nuyoo. dama lay bàyyi yow mi nga xamante ne ni tey yaay invité bi ñu waxtaanee rek li nga xamante ne mooy waajtaayu màggal mooy thème bi ndax ku ne xam ne ñi ngi dëgmal màggalu Touba te période bi ñu toll nii mooy événement bi nga xamante ne moo gën a màgg ci événement bu ñu def ci àdduna bi laay wax sax ndax bu ma nee Sénégal day gàtt ndax li nga xam ne bitim réew fépp dañuy dem ba nga xam ne dañuy wàññi sax billet avion yi pour nit ñi mën a ñëw di màggal si kon nekkul lu ndaw àdduna la wër donc loolu tey defe naa programme bu ñu mën a teg di ci wax dara gën koo sut pour ñu mën a wax ci loolu liñ ci war a def nag wax dëgg yàlla Jama TV dox na ci ay jéego ndax depuis ñu ko waajee ba léegi dem nañ seeti ji safar démb ci presque safar yi la ñu nekk jël nañ ci déglu ay waxtaan avant boobu sax def nañ fi benn émission boo xamante ne invité nañ ci ay jëwriñ lépp wàccaayu màggal gi la daal donc ñuy ñaan yàlla mu yokk ba nga xam ne kuy demati rek doo fi bàyyi Jama TV incha allah donc
ñuy rafetluwaat rek comme ni ma la ko waxee invité la waajtaayu màggal gi ku ne xam ne waajal màggal jëwriñ bëggoon naa xam daal ab murit naka la war a comporter woo ci yoonu màggalu Tuuba. waaw laaj nga laaj bu am solo xam naa ni sax suñu murit moom yeggul fenn waaye dañuy njort ne rek xëy na liñ ko jàppee mën naa doon loolu waaye laataa loolu dañ leen di njukkalaat bu baax di leen félicité ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci waajal màggal gi ndax man loolu laa fu ma nekk lu toll ni màggal Tuuba média bu ko wanewul échoué nga ndax xanaa mu doon média thématique boo xam ne sport lay wax wala nangam waaye koo xam ne généraliste ngay def diine bokk ci li ngay waxtaane amul xew-xew bu gën a rëy xew-xew diine ci Sénégal muy màggalu Tuuba kon nii ngeen ci def dafa am solo te ñu ngi ñaan sunu borom yokk seeni moyen ba ngeen mën di dem di def ay direct amiin ay reportage yu mag fépp foo xam ne ni aajo na ko Tuuba ñoo ngi koy ñaan ci barke borom Tuuba mi nga xam ne moo woote amiin waajal màggal nag ci ab murit waaye duma ko yemale ci ab murit bu dee képp kuy bu dee li Sëriñ Tuuba muridu laa ku nam ma jëm ci yàlla mooy jullit yëpp waaye bu dee murit ki nga xam ne moo sukk jox boppam Sëriñ Tuuba it génnul jullit kon kenn ku nekk ci ñun am na ci cër waaye da ngay xaw a taxaw tuuti rek ci li la sëriñ bi woo lan la Sëriñ Tuuba dem na ba dikk xam naa buñ ci duggee sax day xaw metti ci ñun waaye dem na ba dikk mais il faut tamit ñu am loo ñu ci baaxee rek waaw dinañ ci barkeelu tuuti waaye li ma bëgg a foom mooy dem na ba dikk woowul kenn mu dimbali ko kenn dimbaliwu ko waaye bi mu jotee li mu jot ba pare daf ne ñëw leen sant le ma yàlla ñëpp jariñu ñëw leen sant le ma yàlla kenn daaxu koo sant yàlla waaye bëggoon ñun ñëpp ñu jariñu moo tax mu wooñu ndax sababu tukki bi ñett la waaye man damay taxaw ci benn bi ndax yële moom ala kulli àll da ko doon am yëkkati darajaam sunu borom yëkkati darajaam da ko doon am doon liggéeykatu yonante bi sunu borom daf koy defal sallallahu alayhi wa sallam waaye ràmmu xeet wi kan la jariñ moom la jariñ wala ñun la jariñ ñun la jariñ looloo taxoon a jóg sëriñ bi ndax dafa jaayanteeg yonant bi te boo xoolee sax damay ñëwaat tuuti xaw la njukkalaale yow wala sax mbaama njukkalaale yow mi nga xam ne yaay soxna te di animé émission bi maanaam yitte ju kawe goo xam ne moom la jaam bi war a am digganteem ak boromam mën nañ ko waxee ci wolof ne moo ñu indil Sëriñ Tuuba mu jaare ci soxna jaareetu la maam Mariama Bousso mu dund diir bu gàtt waaye li sama sëriñ boobu di sëriñ Mbay Jaxe wax ne na sa yitte kawe na sag farlu sax lu dul lii du may kenn ndam mbaate woy soxna jaara moo am woy woo xam kenn amu ko benn jigéen gu am màggal doo ko dégg ci keneen ndam li mu am nag mooy Sëriñ Tuuba te da koo jaayante li tax muy Sëriñ Tuuba mooy jaloore dafa féete kaw ndaw dafa féete kaw ndam te Sëriñ Tuuba moo am jaloore dinaa ci ñëwaat soxna jaara dafa jaayanteeg boroomam jël léppam jox ko yàlla keroog bi muy dem kër ci sëriñ Maam Moor Anta Sali sëriñ Mbusoobe kenn ci càmmiñam nga xam ne ñoo bokk lépp mag ñi lañ daan def mooy bu jigéen di dem kër day xas li ñuy wax xas maanaam day wax li mu nar bu demee te loolu dafa am solo moo ne ko Mariama Bousso yaa ngi dem kër ci sëriñ Moor am Anta Sali mi nga xam ne mooy sa nijaay di sa mbokk ñu jox la ko nga war faa dem di fa fekk soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne sa waajur la ndax Ibrahima Awa ña nga ko jur maam maaram jur ko ñu bokk Mariama Bousso waxal lan ngay def boo demee soxna jaar bi mu toogee dafa laaj alxuraanul karim biñ ko joxee mu yem ci laaya ji sunu borom di wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum wala kinna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wëndeel boppam ni sama ngiñ yàqu na ndax bu ma fekkul woon yàlla saxal ni yonent dootul wàcc ci kaw suuf kon man bu ma demee jur fa ab yonent macha allah
waaye yonent jeex na ndax Muhammadu Rasulullah mooy xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin waaye fee ma jëm bu ma fa yàlla mayee doom dinaa jur doom joo xam ne ku tudd yonent bi tudd ko. kan nga dégg ñu koy dàkkantalee Rasulullah. Xaadim Rasul. loolu soxna Jaara loolu la liggéey li ngay dégg yëpp taxaw téye sàkket baak nangam. dafa jaayanteeg boromam ci anam yoo xam ne soxna Jaara dund lu neex ci fanweeri at ak ñett yu gàtt yooyu mu dund lu neex ci lu metti la dund waaye xam nga jaamu yàlla. toog ba am ay milliards am sa kër gu rafet bu nooy nangam ne damay jaamu yàlla. déedéet sëñ Bay Jaara dafa ne yàlla fa mu ne ak sori ñu néew fa xam ñu néew fay dem ay balaa nga faa dem. kon ci maraaxil yu metti maanaam ci jaar-jaar yu metti la liggéey la boroomam ba mu amal ñu Serigne Touba ci niñ ko mun a waxee ñun waaye Serigne Touba moo tànnal boppam waajur. waaw loolu foofu nit ñi xam ko. nee na bi muy dëkk ci jamono mbusoobe waa mbusoobe ci soxna Jaara bokk fekk ko fi askan wu leen gën moom Serigne Touba. moo tax mu tànn ci waajur moo tax naar ba sax ba muy tagg waa mbusoobe dafa ne li lay xamal ne mbusoobe ku sew amu fi ci la Serigne Touba tànn waajur ci la tànnal Serigne Fall waajur kafa shahidan annal xadima ibni bintihim kazaka cheikhul xalifati fadilu loolu naar moo ko woy ne li lay wan ne mbusoobe ku ndaw amu ci la Serigne Touba tànn waajur te loolu alxuraan du ko digle kon yitte ju kawe joo ci boroomam mun nañ wax ne moo ñu may lii waaye sëriñ bi mu dikkee naam dafa jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu dikkee rek daa jël ay meloom yëpp loolu ku ñuy wax sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na ko ci téere bu mu tuddee Irwaanu Naadim dafa ne njëlbeenug sëriñ bi nit ñi dañ daan am xel ñaar ci ne ndax kii nit la wala nàngam moom yàlla jégal ci nettali bi ndax mun na toog fi barab yàgg fa lool te du jóg mën naa bañ a wax mën naa bañ a lekk nangul benn yoon ak jaxasoo waaye ñu dem ba gis ni wute gi mu wuteek ñoom gën gi mu leen gën moo tax ndax dikk naag loo xam ne kenn mësu koo gis Soxna Jaara nag doon jigéen ju bari sutura daan gis kiraama ci sëriñ bi waaye di ko denc xam ne bu den jigéen tey dañuy génn ci bi sama doom ji def na nangam dëgg la ñu dem ba gis ni nag wuute gi mu wuuteek ñoom gën gi mu leen gën a tax waaye kii ñu gis dafa xàmmee lu baax xàmmee lu bon te yu baax yi nga xam ne moom la suñu borom taamu yi ci gën a jafe gën a gànjaru la Serigne Touba teel a taxawul xàmmee ko mu dem nag ba toll ca war a jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waa ahlu badar fekk ko njaareem di ko indil garaatu xutbu allahu akbar sëriñ bi teg bëtam ci lu gën a kawe loolu mooy bokk ci kuréel googu kuréelu badar allahu akbar macha allah yonent bi na ko buntub jaayante deret tëj nañ ko buntub xare deret buntub deret tëj nañ ko mu ne ko waaye bëgg naa mu ne ko kon la cay aju mooy natt bu ñu mos a teg yonent bi dinañ la ko teg allahu akbar Sëriñ Tuubaa ne ko bu ma sunu borom mi ma sàkk mu ne téyel bakken bi jom ji ak ngor gi àttan na ko jëm ci ndeysaan ci la jom jeeg ngor gi rek wallaay ndeysaan ndax jëmmi nit la woon wallaay da ndeysaan daan yëg li ñuy yëg dem na ba boo ko natee ci sa bopp rek bu melentaan ñëwoon tafu ci sa yaram tey matt la rek di nga yëngatu wallaay waaw waaw waaye ci biir jaayante bi xeetu mu baaxaat yooyu nga xam ne mooy wokkatu dindi lu lay matt geestu di bëggee sa doom bokk ci woon laa ilaaha bambaane sa doom loolu bokkul woon ci contrat bi boo déggee sax am na fu muy wax moom sëriñ bi ne maanaam fi doom yi waroon nekk ci xolam waaw yonent bi da koo fees mbokk yeeg deret ak lépp allahu akbar da koo fees man damaa ñemewul sax di dugg ci ay arab ay ak ok Baay Faal la moo tax waaye looloo doon jaayante bi ndeysaan mu ne kon sunu borom nu ma téel bakken bi leneen lu dikk jom ji ak ngor gi àttan na ko ndeysaan waaye ñu ne ko li ci aju ci ay nattu nag ñaari téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom laa ilaaha 285 mënuñu la ko teg ci sa dëkk bii di Touba ndax boobu fekk na mu bind Matlabul Fawzayni ñàkk ko dara lu koy metti mënatu ko dal ci dëkk ndeysaan kon foofu mu génn loolu sabab tukki bi ndeysaan pour tënk rek ci tukki bi après ñëw ci
li tax mu dem ak ni mu demee pour bu ñuy dem ñun ñu xam fi ñu jëm fan la. dëgg la. Sëñ Tuubaa bi muy dem dafa ñeme yoon wi. parce que moom dafa ne nañ ko téel bakken bi. bind na nasaraan bi ne ko. yàlla la sàkk ma mu digal la nga jaamu ko nga bañ mu digal ma jaamu ko ma nangu ndeysaan. cey. loo ma digal du ma ko def loo ma tere du ma ko ba te li ma bëgg ci sa kaw laa koy amee. allahu akbar Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan. balaa muy dem. radiyallahu anhu ndeysaan. bi muy dem am na xasida gu tudd inna ni ustu bi ilaahi muy nii Sëriñ Tuubaa dafa ñaan bi muy ñaan yoonu géej gi. ci ngay xamee ne li xale yi naan risque la ragal du ko def. waaw. sëriñ bi daa jóg. ndeysaan. maanaam sunu borom jaral ko. lu mu mosta jaral kenn. di nga dégg ñu ne la yàlla doy na ma. waaw. waaye doyloo naa ko Sëriñ Tuubaa ci def lu kenn deful moo tax. lu kenn amul. yàlla doy na ma. wallaay ndeysaan dëgg jur waaw yomb na waaw. waaye doyloo naa ko ndeysaan soo tët. wakk tafaytu bihi. dëgg la wallaay loolu lay firi ci aram ndeysaan. waaw doyloo naa ko ndeysaan. doyloo gu mu doyloo sunu borom moo tax xas dëggoo dafa wax ni yaa ilaahi yaa man alayhi tikaali. fukka kabli bi raw di ahli safini. ajlil fatxat walta jut bi fuyoodin. mux jilaati sak ban sikaapi du juuti. ndeysaan. xam nga lu mu wax foofu. mu ne yaa ilaahi yow yàlla sama borom. ndeysaan. yaa man alayhi tikaali yow mi nga xam ne ci yow rek laa wakkir sama wakkir lu yëpp ci yow laa ko wékk. ndeysaan. fukka kabli maanaam dajjil samay jéng. ndeysaan. boobu nag dafa taxaw moom tey la jëmmam ngir suñu jëmm yi. ñun texeel ñu ñun. moo tax Cheikh Moussa Ka wax ni. dogoon ak demam gi wolof nasaraan te billaahi kon ñëpp dem niiraani. noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee. Serigne Touba dafa tey la jëmmam ngir goreel ñu ñun. allahu akbar. siggil der bu ñuul. waaye goreel ñu ci safara. mu ne kon yàlla dajjil samay jéng. waaye mu taxaw it lislaam ci yeesal gu mu yeesal sunna yonante bi. lil Mustafa nawetu maa yu jaddidu. sunnatul xara wa inni ahmad. wallaay ndeysaan wallaay. mu taxaw ci loolu. wallaay. moom wax na ne. bi lislaam yuuxoo. ñi am baatin ñëpp dégg nañ ko waaye rek moom rek a jóg. waaw ngir taxaw lislaam. Cheikh Saad bu sax wax na ko. nee na woo leen ma lislaam ba mu ñëw nee na lislaam fooyooy nga say làmp fay na. waaye kii dem. bu dikkee say làmp tàkkaat. ndeysaan. muy Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan. Cheikh Saad bu woy na ko loolu. yaa ngi dégg. mu ne kon dajjil ma samay jéng tay la boppam ngir goreel ñu tay la boppam ngir yeesal lislaam taxawul lislaam waaye lu mu ca teg. moom lay tooñee keroog sama benn mbokk ma ne ko bu doon sunu moom foofu ci saa si lañ koy fi daaw. bu mu waxee dajjil ma samay jéng dafa ne ajlil fatxat gaawel déedéet dafa ne bi raw di ahli safini. tàggatal ma ñooñ gaal gi utal mu ñu mu yóbbu Gabon. ndeysaan. loolu la wax yàlla wutal mu ñu ma yóbbu Gabon. waaye gaawe ko gaawel gase gi nga may gaseeg sama noonu boole gi nga ma war a boole tubaab bi maanaam gaawe ko. ku wóolu fi mu jëm moo koy wax. lam ko tëjee nag dafa ne. wal te jut te nga tabeel ma man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ay leer. yoo xam ne dinañ gàcceel sottiku niir yi. maanaam lépp luy lëndëm na ma sori. boo gisee ku mel ni Njuufa Ngom bu ne cëpp Tuubaa gàddu ay wëlisam ak ay saagam daw jumaa ja amu ci sago. ndax dafa mel ni dafa am lu ñu ko yenn. wallaay mu siyaare ba pare génn woyof tol. ndeysaan ka tëdd foofoo tax. ndeysaan ndax leer yëpp ci moom lañ dajee. loolu sunu borom may ko ko. ndeysaan mu daal di dem ci tukki bi. lim ci jaar ci ay nattu yëpp. luy metit luñ ko mos a teg. bi ci gën a doy waar sax guddi yi loolu la ñuy wax ñaari guddi yi Ndakaar. waaw ñaari guddi yi Ndakaar yu ndeysaan. ba muy teg tànkam muy rabu ba di bënn tànk bi. ba mu sat. day da cey. yaram dong la yoroon yëg na ko. ndeysaan waaye la moo xoon rek. buñ ñu téelee bakken bi jom jeeg ngor gi. attan na ko. foofu sax la waxee ne bu xalaatee guddi googu rek xelam dem ci jiyaar. waaw laay ndeysaan kon metti woon na. mag ñi wax nañ ko ne tukki bi metti na tiis na. isa zakartu ndeysaan. waaw metti na tiis na waaw mu ngoog. waaye mu ne leen metti na tiis na waaye bu amul woon dara du ko jar. kon demulul woon boppam.
ndax ki yàlla nangul laataa moo dem kooku bu toogoon la muy am da koy am da koy am wallaay ndeysaan. mu dem daj fa la muy daj benn misaal rek laa ci joxe parce que dafa yaatu waaw tukki bi waaw maanaam mooy li nga xam ne Serigne Touba ci la rawee ñëpp ci la mënee ñëpp ndax juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer nga def ko ci àll boo xam ne àndoo fa ak mbokk xamoo kenn amoo ko la toggal amoo ko la nang te lépp loo xam ne nii sunu borom digle na ko ci diine defee na ko na mu waree ca anam ya mu waree ndeysaan te manqué lu ci dara nga xam jafe-jafe yëpp daal tàggu ko li mu war a def ak boromam circonstance mosta tënk Serigne Touba allahu akbar ci dara nag ci jaamu yàlla circonstance mos lu mu tar circonstance man ba tax mosta tënk Serigne Touba ba yàqal ko digganteem ak boromam ndeysaan cey mosta faat waxtu mosta fay faat ndeysaan la koy wax moo raw monta raw mooy boromam loolu la Cheikh Moussa la ilaha illallah yonent bi leen rek la ko waxoon luy ñëw dinaa la ko wax ci lay Oustaz Mbaye kii baa ngi màbb sa kaw waaw li ci des yoonam nekku ci lépp moo ko lijjantil boppam ndeysaan ndax li ko may mooy dañ koy jaay doyloo naa njëg ga ndeysaan walaay ndeysaan waaw te war na sauver jaam yi aussi te war na sauver jaam fa mu sacrifice boppam pour nit ñi mën a sauver ñu mën nit ñi dëgg la ndax te fee sax am na lu ma fàtte yoon def na ko woon bu fekkee da ngaa lajj la nga jotoon a am sax dañ koy nangu waaw bu fekkee da ngaa lajj la nga jotoon a am dañ koy nangu parce que am naa yaakaar ne yéen bi jox nañ ko ñu bari ñu gàntal waaw yaakaar naa jox nañ ko góor yàlla yu bari ñu gàntal ba may jàng taalif am na ay jamono doon naa ci sóobu waaye damaa tayal yambare ndeysaan damaa waxoon ne la newoon fa yàlla di jaay te ku ca sóobu gag moom la taxan ci wenn saa moo ñu tax a jag loolu maa ko bindoo laa ilaha illallah waaye maam loolu war ba mu rek dama koy invité mu naan man invité nga ku ñàkk xam-xam ku di ma kii man xam naa li mu yor yëpp mu bu ko nag géej la xam naa ne li mu yor yëpp mu ko génnee si émission déedéet man xam naa ki ma invité ndeysaan wallaay li may wax nii bëgg rek ma ci yóbbu naa la coppal tuuti mu dem ñu yóbbu ko foo xam ne xamu fa kenn ñaar laa ciy joxe misaal fi ko yonent bi tolloon ak fi ko lislaam tolloon ma njëkkee fi ko lislaam tolloon waaw weeru koor Lamine Sarr day xëddee ay croissant ak pain saucisson mayonnaise nangam naan meewam naan bisaabam bu dog jotee mu dajale lu ne gàññ te du ko mun a lekk mu wóor ko ne mënu ko lekk ndeysaan Sëriñ Tuubaa ndigal li moo doon bu koor jotee amul ku ko toggal amul lu mu toggee maanaam ñetti xobu garab la amoon ndigal tuccal ko ba ndox mi génn mu wan na ko bu pare buruusu garambaay yi mooy xob yi wallaay ndeysaan moom lay xëddee moom lay toggee di jaamu yàlla allahu akbar di jaamu yàlla di bind ay xasaayit te fu mu daan bindee xasaayit làmmiñ waa ngi daan daw di jàng alxuraan xalima gi du taxaw te du ko teree boole di bind xasaayit ak di jàng alxuraan kon kooku circonstance mosu koo tënk métit mosu koo tënk tënk mosu koo yàqal dara wallaay ndeysaan sëriñ Bay Jaxate nee na li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci diggi noonam te kenn ak lenn yàqalu ko kenn ak lenn la yàqalu ko beneen ba fi ko yonent bi tolloon benn laa ciy joxe bi mu demee ba nekk ci loolu ñoo jaziratu Mayomba ba mu nekkee ci ilu Mayomba xam ne kenn gisatu ko kenn xamatul ci lu mu nekk ay mbokkam ku dul yàlla boroomam ak yonent bi nga xam ne ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam moom la defoon njiitam xamatuñ ci li mu nekk waaye maam Cheikh Anta di ko wër borom gaawaan di ko wër ba dem ci bërëb ñu ne ko baraag bala ngay séen bu fekkee mu ngi dund mu ngi ci biir bu fekkee nàngam na sañu ma sa jaar ci kàddu gi ndeysaan kon Cheikh maam borom gaawaan dafa demal borom gaawaan dem na ko da doon vérifier ba fekki na di ko seet Serigne Touba ko boobu amatuñ ci moom benn nouvelle ndeysaan xamatuñ ci moom dara fukki weer ak ñaar ñu ne ko baraag bee ngay séen bu dee mu ngi dund mu ngi ci biir bu dee nag nàngam na di nga fa fekk ay nang laa ilaha illallah maam Cheikh Anta dox bay jub baraag bi dégg kàddug Serigne Touba gi ci biir allahu baraag akbar
mu naan huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. laa ilaha illallah tagg yonent bi kooku moo xam rasulullah sallallahu xasida googu mu ngi tudd lam yoddu. waaw xasida googu fukki bayit ak ñaar la Serigne Touba dafa wax ci tarjumaanu xasida googu ne ku ko jàng. am nga yoolub jaamu yàlla fukki weer ak ñaar. laa ilaha illallah xel mën na koo nangu ndax la mu daj fukki weer ak ñaar ci bërëb boobu. dëgg la ante ne nañ bi mu dañee bunt bi. dugg ci biir barak bi. fekk sëriñ bi mel nu kenn xamul yàlla na yàlla jéggal nettali bi boobu koŋ lënd yi waaw wër ko matt yéeg lépp luy matt di dox ci kaw yaramam ndeysaan Cheikh Anta daal di sukk jooy ndeysaan mu ne ko Cheikh ana lu waral sa jooy yaa ngi ci tund wi yaa ngi ci wee xur maa ngi ci wii xur lu waral sa jooy Cheikh Anta ne ko dangaa sonn te dangaa sori wallaay Mbàkke dama bëggoon nga ñaan sa borom nga dellu fa nga jógee man ma des fii ndeysaan mu ne ko Cheikh fii ku fi ne dee ku dul man fii ku fi ne dee ku dul man te sax Cheikh fii amee naa fi loo xam ne góor buy takk tubay mosu koo defal suñu borom ndeysaan fii maa fi njëkk jaamu yàlla maa fi defal won suñu borom loo xam ne góor guy sol tubay mosu ko woon laa ilaha illallah te Cheikh fii sax bëgguma fay jóge kenn du Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan mu ne bëggatuma fay jóge ndax jaamu gi suñu borom doon am fii moo fi jóge dootu ko am ndeysaan kooku circonstance mosu koo tënk déedéet waaye loolu ci biir tukki bi la xam nga wax naa la bi muy dem waaw na mu ñemee yoon wi bi mu demee it na mu ko dundee ak na mu mettee tartar li ko tubaab bi teg yëpp li ko tubaab bi teg yëpp mu dégg bëgguma ko dagg ndax wax dëgg yàlla li muy expliquer si waaw nee naa mun nañoo am plus de 3 heures de temps yoo xamante ne duñu doyal ci wax bi man moom tey déglu rek laa fi nekkee danga ñu ñëpp dañuy déglu kay déglu rek waaw waaye dafa fekk ni jéggal ma de ma dugal oustaz mu nuyoo moom tamit moom fi mu nekk ñu bàyyi ko mu yeggale li nga xam ne moo waral parce que foog nit ñi xam tamit wallaay foog ñu xam donc lu tax ma invité ka nee naa du nekkul ni du dara léegi oustaz yow dama ñëw rek aalu dugal Lamine mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi léegi yow maa ngi lay dugal nga nuyoo yow it man ndax naa tuubal mbokk yi rek te jéglu leen dama xaw a tardé yoon bi xaw a xat loolu moo tax ñu tardé ay minutes yu bëree bëri xam naa fa leen yemale nuyoo bi ndax jëwrin fi mu nekk dafa am solo dafa am solo waaw man dama tee def jàngat bu rëy imaam rawatina ndax même bi ngay wax maa yombee ma gis rasulullahi li mu rawe nit ñi bi mu jugee Màkka dem Medina xuntuma fan yam fa def ak la mu fa daj wallaay bi ngay indi sax Ahmad Bamba radiyallaahu anhu moom it ci maa yomba man loolu laa ci jàngatee wallaay ndeysaan ñaareel beet bi nga neen dafa bëgg rasulullahi ba tax mu bind lam yabdu bi man ni dafa dégg alxuraan te dafa li nga ni moo beesal sunna si yonent bi dëgg la dégg nga ndax yonent bi da nga wax ni nee na xol bi nga xam ne fi la njaboot war a na féetee cofeelu njaboot wala ci mbiru àddina mu ne rasulullahi fees na fa dell ba leneen amatu fa place kooku yonent bi moo jàngale ni nit ki mënul mat lu dul ni dama ko gënal papaam gënal ko yaayam gënal ko njabootam gënal ko alalu àddina man foofu laay taxaw ndax imam fi nga nekk mu ëpp solo waaw mais kenn du xaadim daal kenn du moom wallaay la si xam nga nit sax xëy na mën naa muñ wokkatoog yooyu waaye doom bu la yàlla xam nga doom du njàmbaar waaye kato bu la yàlla jox la yonent bi moo ko wax moo ne doom mooy meññandum xol wala du samaraatul xal bi dëgg du wér doom mooy meññandum xol du mën a muñ loolu sëriñ bi moo woo sëriñ Fallu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha waaw ne leen na ngeen ma baal àq yéen kat samay doom ngeen waaye na ngeen ma baal àq lu tax bëgguma leen fi ma leen waroon a bëgg yonent bee ko allahu akbar bëgguma leen taluma moo tax yonent bi sedd na ko nag jox ko lu mu joxul kenn mu am lu kenn amul walaay ndeysaan jeexal mën a kañ dem ca kadul jeexal yàlla ndeysaan dégg nga wax ji kon fi ñu toll woon mooy ca maa yomba googu waaw maanaam la mu daj yëpp Sëriñ Tuubaa xam nga lu mu wax dafa ne wóor gi ma wóor ne fu ma dem yàllaa ngi fa waaw te fu ma dem kudul yàlla duma la fa nekkal moo tax jéem maa lijjanti fu ma nasaraan yi di yóbbu allahu akbar laa ilaaha sëriñ bi mosta lijjanti fu ko nasaraan yi yóbbu parce que wóor na ko ne fu ñu ko mëntu yóbbu yàlla nga fa te moom ci yàlla képp la nekk wallaay ndeysaan kon ñoom mënuñu koo jaaxal moo tax mën na la dem na ba dikk weyam damul wallaay
bi mu dikkee ci gaal gi ba Cheikh Anta dugg fekk ko maam Cheikh Anta moo njëkk a dugg fekk ko ndeysaan sëriñ bi melokaan ngërëm dégg nga mu yërëm ko ndeysaan ñeewantal ko jël wee yi di ko dagg li lay wan ne rek weeyam dammul wee yi daa toll woon noo xam ne ba maam Cheikh Anta di ko leewal ko daggal ndeysaan maanaam sëriñ bi dem na remplir na mission bi la ko yàlla sant yëpp def na ko dikkaat mu mel ni sax moom moo yóbbu tubaab bi indiwaat leen dëgg la te dimension ba mu toll doomu aadama fu mosul toll moom moo ko waxal boppam nee na mosta def lu yàlla tere mosta am laa ilaaha illallah sëñ Tuubaa dafa ne dama woor lu xaraam woor la wax dama woor lu xaraam ak lépp luñ tere ngir jëmmi yàlla muy digalaa kon bi di tere waa kon bi ndeysaan sumtu anil xaraam yi wala manaahi wallaay li ndeysaan wajhi baahin amirin wa naahi ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay kon kooku liñ naan amul morom mbokk séeréer ba ne boo leen paree nee leen cëy rek ñu dem ci cëy rek lay mujj dégg nga maanaam day gudd trop dëgg la buñ ci naree dëgg dugg la sax wallaay dañuy ndeysaan réer wallaay ngeen ndeysaan jégal ma waaye liñ ci jublu wax mooy li soxna Fatou indi ci suñuy màggali ñun war ma ji ñu war a jox dëkk boobu di Touba ndax ki fa tëdd moo tax Touba li mu wuteeg dëkk yëpp borom ba mu koy sàkk dafa ne daw ñaara tax li ci nit ñi ak li ci loxoy nit ñi waaw mu dem foo xam ne kenn mosu faa dëkk mu sanc fa Touba li ko taxoon jóg mooy jaamu yàlla waaw amul leneen léegi nag dëkk la nit ñi dañuy ñëw yi fa war a am yëpp dina ko am waaye boo déggee ma koy wax sànq xolu Touba mooy jumaa ji sëriñ bi da ko rëddal ñaar fukki mbedd ak juróom-ñett yoo xam ne dañoo jooy jëm ca jumaa ji muy limu Touba 28 chiffre 28 chiffre mystique boobu waaw dëgg la nga xam ne dëkk bi mel na ni mu war a mel ci ni mu ko rëddee moom jumaa ji yàlla jox ko yàllaa ko may ndeysaan ci tukki ba bi muy waajal waaw di wuyu ji boroomam bi mu woowee Cheikh Moustapha ci ñetti ndigal yi boobu la ji boobu mooy ñaareelu ndigal yi dafa ne ko Moustapha bu mu fi bàyyee ko nag ma yóbbu Touba te bu xaddam ma te boo yaafu seedu am Cheikh Moustapha ne ko fas naa ko te loolu def na ko mu ne ko sama tabax bii yàlla ma ko may teg naa sama bët ci ni mu war a mel bi jumaa ji di tàmbali daf ko fa fekk déedéet boo ma ko yëkkatilee ba ñëpp seen ko dinaa la jóogal ci sa kanam loo xam ne sa loxo ndeyjoor mën a ko jeex laa ilaaha illallah moo tax bi may tàmbali ma ne bor njukkal waaw bu nu ameel Cheikh Moustapha moom mi ñu indil sëriñ bi Touba ndeysaan looloo tax Touba mel ni mu mel dëkk bi mel ni mu mel jumaa ji di xolu Touba te boo xoolee nit ñi buñ jógee di dem màggali ku ci yegsi rek sa yitte yëpp mooy dem jumaa ji doo ko nekk ci leneen yàlla nag daf ñoo defal tawféex sëriñ bi defal ñu tawféex ñu bokk ci jaam yi nga xam ne dañoo nekk ci liggéey jumaay biir Touba moo tax ñu sawar a wax ci loolu waaye duñ ci wax suñu xalaat dëgg la boo ma ko mayee jëwriñ nga ne bokk nga ci ñuy liggéey ci jumaa ji waaw man dama bokk ci commission bi ndeysaan ci ñuy bale jumaa ji daayira bu ñuy wax macha allah ilxaamu latiful xabiir nekk Touba Ngoy Bambey ndeysaan jëwriñ ju tudd Baye Abdou Pouy ka nga xam ne moom la teg liggéey bi ci loxoom di Baye Assane Yadd waaw Baye Assane xam nga ko bu baax waaw Baye Yadd waaw ndeysaan moo ma yóbbu ci daayira boobu sañ naa wax ne sax bu ma dul man bokk naa ci ñaar wala ñett ñi njëkk a tàbbi ci daayira boobu te dëkkuñ ci dëkk boobu loolu nag sëriñ bi moo namoon liggéeyaloo ñu wallaay ndeysaan ci liggéey waaw maanaam mooy tànn ay nitam mbirum sëriñ Touba ci séddaleem ki ko soob mooy doon murit mooy tànni boppam ki ko wallaay soob ndeysaan moo koy defloo nangam sëriñ bi kenn mënu koo defloo lu ko soobul loolu la déedéet tam ma dégg Baye Yadd di ko wax te loolu mooy li am mu booleen ci liggéey boobu daayira boobu moom mooy saytu lépp lu jëm ci mbale biir jumaa ji cuuraay ak parfum bërëb yi ndax bañ baleen ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Falilu yàlla na ko suñu borom dolli leer ak jox ndigal am na leen am ngeen ci ndigal ba ci bërëbu ko tedd gi
nga xam ne màggal gàmmu kazu rajab léegi ba poroxaan dañuy dem waaye ajjumay at mi loolu da ngeen may rek ma leeral ko ajjumay at mi ajjuma bu jot dina ak am équipe boo xam dina déplacé wu dem Touba fekk fa mbokk taalibe yi bokk si daayira bi nekk Touba ñu ànd jàppale waa xidma ndax daayira bi dafa boolu ci daayira boobu ñoom mu xaddimatul xidma nga xam ne ñooy saytu liggéey jumaa ji sëriñ Afi Buso di imam ci jumaa ji doon jëwriñ ji waaye teg ko ci loxoy sëriñ Fàllu Mbàkke mu koy saytu ànd kook sëñ Matar Kan ak yeneen daayira yu fa nekk kon ñun dañoo jàpp ne fu ñu dem rek loolu war nañ koo leeral ndax du suñuy kàddu waaye lañ fay def wala lañ fay tere baax na nit ñi xam ko wallaay moo tax bi may ñëw xaw ma lu ñuy waxtaanee waaw waaye boo leen ma ko mayee dama ko waajal ngir wax ko te bañ cee bàyyi benn ndax mun naa koy wax tëb te damaa jàpp ne lépp dañ ko war a wax ba nit ñi dégg ko ndax kuy ñëw mun koo bàyyi xel waajal ko waajal bi mooy nooy comporté woo ci booy dugg ci jumaa ji nooy comporté woo war may moom la ñuy war may Tuubaa ak war may jumaa ji dëgg la waaw boo ñëwee ci jumaa ji di nga fa fekk ñoo xam dañ leen dénk ñuy saytu rang yi nekk ci bunt yi nangam dañuy sol ay tenue yoo xam ne da leen di màndarga sol ay gilet yu verte yoo xam ne waa daayira xidma ñoo koy jox mu am numéro ñun boo ñëwee suñ daayira dañuy bind membre yëpp bind seen numéro téléphone suñ la joxee gilet dañuy bind numéro gilet bi ñoo xam ne Lamine Sarr moo sol gilet nangam bu ñu doxoon ba Lamine Sarr am lu mu def loo xam ne safaanu na lu ñu war a corriger ñu ne bi gilet 455 par exemple am na nangam ñu bind ko boobaa ñu mën a maanaam joyanti li nga xam ne ni njuumte la xëy na boo xam def na ko te du woon yéene wala ñàkk xam moo ko yóbbee ñun suñu daayira dañu am suñu badge personnalisé ku nekk sa photo da ci nekk sa tur ak sa numéro téléphone kon kooku boo dikkee boo ko ne jàkk di nga xam ne daa bokk ci liggéey bi ñooñu nag ñoom la ñuy tas ci jumaa ji ci buntu yeeg fépp foo xam nit dafay jaar pour laabiri nit ñi li nga xam ne mooy war may jumaa ji ndax biir dëkk ba moom loolu sëñ bi Baay Faal yi la ko jox waaye biir jumaa ji dafa am xidma la ko dénk xidma tas ko ci daayira yi booy xool fan yi sax ñoom defoon nañ benn ndaje mu mag moo xam ne dañu woo policiers yi pour ñu former leen wala capacité leen ci wàllu sécurité woo sapeur yi pour nit bu amee jafe-jafe daanoog yooyu premier soins yi nga koy defal balaa sapeur yi defal nañ leen ko jàpp te daaw it defoon nañ ko kon dañoo bëgg kenn ku nekk booy ñëw li tubaab di outillé nga am jumtukaay yu mat sëkk ci xam ak ràññee ba nit ñi nan ngay jëflanteek ñoom ndeysaan ñu ne booy dugg ci jumaa ji ñi nga xam dañuy nekk ci biir jumaa ji yenn saay wala ci bunt bi di jaay xeetu téere yooyu ay xar foofu ak yooyu loolu dañ ko fay tere kenn amul sañ-sañu jaay def ko fa jaay ci biir jumaa ji dañ koy tere ba ci bunt bi sax foofu yëpp dañ koy dégager ba nga xam nit ñi kuy jaay di nga jaay mais ci yeneen doo jege jumaa ji beneen ba ñu ne ñii nga xam ne dañuy def wecceeku yooyu damay joxe misaal rek parce que xaw ma nuñ koy defee waaye gis naa ñu koy def ma Oustaz Mbaye jox ma téeméer ma delloo ko 400 loolu moo am encaisse 100 francs xam nga loolu am na waaye xaw ma ñaata la ñuy encaissé mais damay joxe misaal waaw daan naa dégg ñoo xam ne dañ koy tere lu am la noonu la noonu la dangay joxe 500 ñu jël 100 francs ñu jël 100 francs nangam yooyu dañ koy tere foofu dañ koy tere ci jumaa ji am na yeneen boor yu ñu koy defee nag waaye ci jumaa ji ak buntu beeg yooyu li ko wër dañ ko fay tere ak ñii di def géew ci buntu jumaa ji wala ci côté tali bi di xatal yoon wi loolu dañ ko koy tere beneen ba muy taxaw ci bunt bi mel ni ko xaw a téye yoon bi muy ci ñiy liggéey ak ñiy dugg ñëpp nga xam ne liñ ci bëgg rek mooy comme nit ñi dañuy bari dem beeg dikk bi mun a jàppandi ba ci oto sax yi di def vidange kër yi lañ leen di tere sax lu wër jumaa ji ñu koy jaar ndax buñ ñëwee dañuy fatt yoon bi bu embouteillage amee nit ñi bari mën nañ nekk lu yàgg ci yoon bi te duñu mën a dem te yenn saa it seen yooyu mën naa tuuru foofu te jumaa ji dafa laaj worma balaa may romb foofu Alaaji Baara Falilu waaw ndeysaan dégg naa ñu seeral ko ne bu daan jub jumaa ji ci biir otom vitre tente da koy summi mbaxanaam summi ay dàllam ngir wolmat jumaa ji laa ilaaha illallaah summi mbaxanaam summi ay dàllam borom walaay ndeysaan lu sori doo ko ndeysaan soo ko tegaat walaay ndeysaan kon ka fa tëdd mu ngi koy bàyyi xel walaay beneen ba muy
bu dee ci góor ñi sol lii ñuy wax peew tubay yu xat yooyu dañ ko fay tere loolu moom dinaa ñëwaat ndox yu ma yitteel la ay jiin déchiré wala tubay yu ñu xotteeg yooyu dañ ko fay tere wallaay ndeysaan tubay joo xam ne dafa gàtt ba muurul say óom tamit dañ koy tere pour nit ñi bu ñu ñëw loolu yëpp ñu bàyyi ko loolu kan bañ sol kilo daal góor it bu sol col ko goo xam ne col ko jigéen la mbaa boog col ko goo xam ne dafa jigéene tafu si yaramam waaw yooyu dañ ko koy tere ak góor bu près du corps waaw près du corps ak yooyu tubay peew yu xat yooyu nga xam day wane say cër wallaay ndeysaan ak góor bu bënn bakkenam yooyu bokk na ci tere yi yenn saa yi nga gis nit ñëw ut lu ab saay-saay bu mel ni Lamine Sarr na ma yàlla jéggal ut mbuusu tàngal di jox ñii di rang ak yooyu ba pare di ci profité wala di màjjal dañ koy tere ci biir jumaa ji waaw am na ñu daan yor ay parfum nit mën na màjjal waaw nit mën na màjjal profité ci loolu waaw mu mel ni dafay séddale sans commerce fekk ne mu ngi ciy profité waale di màjjal di wax ne nangam damay màjjal nangam yooyu dañ koy tere ci biir jumaa ji waaw mais am na imaam ñu daan yor ay parfum ñuy ziar ñu leen am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek di parfum te yàlla waaw loolu moom tere waaye tamit pour jaamoo ko yàlla ndeysaan sooy parfum nit bu bañee rek bul waaw ndax mën na am asthmatique ak yeneen yëpp da ngay parfum en général sax booy parfum lu mel ni dënn bi wala ginnaaw bi mais dañ lay pompe boo xam ne mën na dugg ci bët bu mu ëpp daal bu mu def ci lu yem te bu nit ki gàntalee tamit bul insister moom ngay parfum te ko bu ko buggulee te la tax bugg ko xamoo ko waroo insister wallaay ñu ne it nga dugg ci biir jumaa ji war a filmer fu ne ak nu la neexee déedéet waaw wëri indi na Jamaa TV ñu gis logo matériel am ak lépp bu bëgg a dugg ci jumaa ji day dem ci bureau Muxaddamatul Xidma wax na man organe de presse nangam laa wane badjam ñu defal ko carte d'accès mu téye ko mu am sañ-sañu dugg di filmer waaye fi ñu autorisé ñu filmer ndax boo duggee lu mel ne xabru sëriñ bu mag bi dañuy tere ko filmer dëgg la walaay du war ma ndax duy war ma boo demee ci bunt bi sax dañuy def image bi waaw croix ko ngir bañ nit ñi di dugg ci biir di filmer wala di snap ak di photo dañ koy bañ kon organe de presse yi di dem dañoo war a dem biir jumaa ja ci biiru Muxaddamatul Xidma bu ñu demee ñu ut carte d'accès ñu jox leen ko ñu mën a def seen liggéey normal beneen ba muy góor ak jigéen yu dend tafoo muy jëkkër ak jabar ak lu mu mën a doon tafoo di photo dañ koy bañ ndax tey jii jumaa ja bu ñu amoon li ñu gënal mooy góor ak jigéen sax du ñu dend bay laalante booy xool buy ziyaar di am sax bu góor ñi di dugg jigéen ñi dañuy taxaw xaar duñu bokk benn rang sax kay duñu bokk benn rang duñu bokk fi ñuy duggee bu góor ñi duggee ba benn instant ñu téye góor ñu dugal jigéen ñi ngir bañ ñu daje ci biir jumaa ji dañ daje ci xabru ku tedd ki moo tax te sëñ bi daa bëgg daa mos a digle ñuy taxale góor ñi ak jigéen ñi ba ci biir kër yi sax keesam yi noonu la demee woon ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di snap di ci boole ay vidéo yoo xam ne da ngay dégg ay xiin wala musique ak yooyu yëpp dañ koy tere beneen bi it kilifa yi saa su ne ñu ngi ciy wax maanaam ba démb ba maa ngi seetaan sëñ Afia Bousso imam muy dalal Baye Fall yi nee na loolu bu ñu ko mënoon dindi moo gën mooy ñii di dugg ci bërëb bi di yuuxu jërëjëfe sëriñ Touba sëriñ bi moom ñëpp a ko war a jërëjëfal ñëpp a ko war a sant waaye nag biir jumaa ji dafa am worma yu mu laaj ci dal ndax boo bàyyee xel ki tëdd foofu dama jàpp ne boo duggee jumaa ji da ngaa war nem lay ndeysaan dëgg la nem nga war a def ndax dugg sax ci bërëbam man boog ci li ma ci mos toog fa lu yàgg sax di ñaan waaw yombul kon ki fa tëdd am na lu ko yàlla defal wallaay nga xam ne yow mii di ñëw damay faral di tooñ soxna yi sax waaw da ngeen ñu war a bàyyi ñu yàgg ak yooyu ma ne leen balaa ngeen di jóge seen kër li leen indi xam na ko te li ngeen bëgg yëpp mën na ko doy loolu leen seen xel ni pas-pas bi nga ñëwee ak yéenit loolu rek doy na mooy dugg sax joxe sama ziar rek dem dëgg la taxaw ko di ñaan ak yooyu parce que ñëpp ko bëgg te ñëpp mënuñu ko
kon yitte jooju ak pas-pas boobu nga def rek mu jaral la loolu doy na sax yéene ji rek walaay ndeysaan beneen ba it mooy ñuy soññ nit ñi ci comme di ziar di daw rawatina jamono yi nga xam ne jamono nawet la ci ay karo la ndox daf fay am muy glissé nit ñi mën ci gaañu parce que daaw gis nañ ko ay soxna yu bëri yu daanu foofu parce que dañuy glissé ak nangam te karo yi dafa di tax loolu it dañ koy moytuloo ak yuuxu bi ñuy wax yuuxu ci kaw yooyu jërëjëf Serigne Touba loolu ci tënk mooy li nga xam ne bokk na ci tere yoo xam ne dañ koy tere ci jumaa ji macha allah lu mu indi loolu bëggoon ko leeral macha allah ndax tamit ñiy seetaan ak ñi nga xam ne dañuy màggali bëri na ci ñoo xamante ne oustaz duñu xam comme lim fi lim nii yëpp ne loolu ña ngi koy tere foofu te mën ngaa dem it def ko fa leneen fekk la ca te fekk màggal moo la yóbbu donc ba tax na li nga indi nii tey wax dëgg yàlla buñ nee waajtaay lii yëpp boo ko matalee dem defe naa mën ngaa màggal ci jàmm dellu si te dara du la ci fekk donc oustaz da ngay ñëw rek ci li nga fekkee mu dugg nga indi ci rek yow tamit say kàddu ndax it dañ ne woon dañ koy def defe naa 1 heure de temps lañ waxante woon ne dañ koy def mais toll nañ foo xam ne nii tey bu waxtaan wi demoon ba 2 heures de temps du ñu yëg sax nit ñi ngi waxtaan wallaay wax dëgg yàlla man moom dama doon déglu rek te sëriñ bi kenn du ci déglu bi sama genre gi nga xam ne xamuñu lu bëri dinañ am lu bëri loo xam ne mën nañ ko see jële donc dañ lay bàyyi yow it nga ñëw fekk si jëwriñ Lamine Sarr ci li muy wax ci waajtaay beeg màggal geeg ni sëriñ bi bëggee ak niñ ko def ndeysaan macha allah est-ce que den ci mën a teg dara waaw mais xam nga rek dangaa bokk aussi ci waxtaan bi ndab moom bu feesee leneen loo ca sotti moom day tuuru day daal di kii te moom wax na li ci ëpp solo ndeysaan ndax Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu kenn xamu ko ku dul yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi ko bind ay mayam ay garaatam kenn xamu ko yàlla rek te ci biir yi wax bi muy wax mu ni dépassé na xel loolu loolu mën a nangu la xel mënu ko xalaat boo gisee léeg-léeg sax ñi nga xam ne seen xel la ñuy jëfandikoo moo tax ñu am jafe-jafe ma indi ci benn xes rek masalan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom subhanahu wa taala invité reer moom rasulullahi mu dem ci guddi gi ñëwal ci guddi gi am na ñu ni 70 minutes la waa Màkka xam nga la am na ñoo xam la leen tax a bañ ci seen xel lan natt ku mel ne Abu Lahab dani ko yëkkatil sa tànk droite mu yëkkati mu ne ko yëkkatiwaatu bu gauche bi mu ne ko su ma ko yëkkatee daanu mu ne ko waaye yow mënoo taxaw ci kaw jaww ji naka nga dem fa yàlla pour waxee ni am na koo xam ne du xel a koy xalaat Cheikh Ahmadou Bamba ay mbiram julli ci géej gi ak li ko sunu borom jagleel loolu xel mënu ko boo ko jéemee jàpp ci sa xel da ngay daanu ni nii teree koy xalaat yàlla naan yàlla di ko jéemee imaginer yàlla nu mu mel loolu das koy tawhid daf koy teree parce que loolu daf lay dugal ci réer mais yàlla boo koy xalaat da ngay xalaat ci li mu jëf li mu bind mais Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu moom it bul jéem a xalaat image am da ngay xalaat ci jëf yi mu jëf jëf yi boo ci xoolee rek nangul ko te moom jëlale naa sax ba ci sët yi rek nga xool ci yow jël waxuma sax doom yi nag sët yi rek nga xool seeni jëfin damay xool ku mel ne xool xalifa bi sëñ Muntaxa xoolal ndeysaan man li tax mu may yéem dafa dégg ak jamono fu jamono yëngoo mu yëkkati alalam def ci loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel ba barki démb maa ngi dégg fi muy mujj joxe 5 millions yi ci ñuy waa gaalu fas gi ndeysaan nga xam ni nitu yàlla pire la ndax benn nit dañ ko doon mos a tëkkale ak benn nitu yàlla ni ko yaag diw ku raw mu ne ko doom yee ñuy àtte wala sëti est-ce que dégg nga wax ji doom yee ñuy àtte wala waaw sëti oui bu xool leen ci sëti mu ne moo ni àtte ci nga xam ne diw du ma moroomam waaw pour wax la rek ni la mais man jàngat boobu waxu jëlale naa sax Cheikh Ahmadou Bamba mais ba ci même sëti rek booy xoola ku mel ni sëñ Muntaxa li ngay nangu ne li naa bi suñu borom naa ini jaaxalun fil ardi xalifa maay jël nit mu nekk sama xalifa ci kaw suuf ma nga ca lu ne lu mu doon rek force alalam dugg ca wala baatam wala kàddu ba ci jàmmi réew mi suñ ko bëggee bu àddoo rek jàmm am ci ngay xam ni kon moo fi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu ba Cheikh Ahmadou Bamba moom xanaa ni wax ca las ca kii rek waaye dëgg-dëgg yàlla borom bi nu ko jox kado rek te gis nga fi ngay wax paa bu rasulullahi teg rek teg na bu mel na boo xoolee ba ci yëpp nag ba ci nattu yi
gis nga bi muy génn li tax suñu borom protéger ko xam nga moo ko sàmmal boppam ndax man bi ngay wax sama yaram dafa daw bi nga ne dañi fu ñu ko yóbbu lijjantiwu ko parce que leer na ko ni mi ngi ànd ak yàlla dégg nga ba tax na génne gin ko génne woon mais pourtant ki tax mu doon liggéeyal dañ ko génneel muy rasulullah da ko génne woon bi ñu koy génne wutal koy pexe mais mujjul jub ñoo na ànd ak yàlla rek loolu lay jàngat moo tax fu ne xaadim rek teg ca rasul waaw ma xool ni ñu ko indee ci arab boo ne xaadim rasul waaye ba ci nattu yeet moom it gis nga natt bu rasul lay am rek moo xam ci façon dëkkandoo moo ci façon bu nekk rek moom teg nañ ko natt bu mel noonu waaw ba tax na beneen affaire la bi ngay ñëw nii ci ordre jumaa ji nga xam ni xawma lu wax tuuba li abdin muridin sadixin boobu xawma dëggu boobu ak sell la mooy li nga indi parce que lu mel ni am na koo xam ne fu mu tëdd boo fay dem waroo sol tafadam waaw il faut ñu taalibe di déglu ñu jël ñu nekk si ligne bi allo asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah maa leen di ziare yéen ñëpp sëñ Cheikh ñoo ngi lay fay sëriñu DG di leen di baalu àq bu baax a baax ñu ngi lay baal di la dalal fii si plateau bi waaw comme ni ma koy waxee rek dama ne Jama TV seetaan ko ci téléphone wóorul quoi man maa ngi sama kër nii di leen di seetaan en direct nii mbaa mbëkkoo miir yi rek non xam nga li tax ma woote da ngeen nekk ci porte bu am solo ma dégg sama sëriñ murit mu am lu mu wax te man je préfère dama bëgg souvent télé su may seetaan ba gis ne waa ji toll na foo xamante ne maanaam ku bëgg sëñ Bamba ba mu ëpp rek maanaam dina mel naka sudul noonu maanaam ci daanu leer ma ne bàyyi ma dugg tuuti ngir wàccee station yi quoi waaw man nag dama la bëgg a wax ne murit li muy wax ni bul foog ne dafa jàngi woon daal di am gis nga même bu toogoon këram gëstuwul sëñ Touba dina ci mën a wax sëñ Touba maanaam newul ne da ngay uti xam-xam pour ñëw mun a wax ci moom buñ nattee ca xel gis maanaam buñ nattee sa xol ak sa xel gis ci sëñ Bamba rek loo ci wax day dugg ci xol yi dinaa dëgg la waaw te moom yàlla may na ko benn affaire xaw ma nag lan la am ak lan la amul ci sëñ Touba mais le fait nga juddu rek wala nga màgg ñu ne buñ ne Lamine Sarr ñu ne koo koy kat mais buñ ne murit ñu ne waaw xam naa ko loolu may la ci moom il faut mu xam ko boo nee Lamine Sarr boo ko xam da ngay réer murit nga mën a wax murit rek nga mën a wax de waaw léegi kon moom sëñ Bamba may na ko may na ko moom sax waaw di leen di gërëm yéen ñëpp di wax ne daal dafa am benn borom xam-xam nee na boo duggee ci dëkk boo buggee xam ndax dëkk bu jëm kanam la wala dëkk bu développé xoola ni ñu téewee mala yi mais dama la ne Touba waxatuma la mala yi sax mais li gën a tuuti maanaam organisation yàlla moo leen ko may dëgg la dama doon lire benn livre léegi mu tombé ak seen thème bi mu tudd les méditations de la lumière quoi maanaam c'est-à-dire borom xam-xam bu bind ne maanaam Sénégal li ñuy tabaxee sax état bi jot na pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag yi ñu jël seen i mbind ak seen i xam-xam inculqué ko parce que bi ñu tëggee état Sénégal dañoo fàtte tradition Sénégal ak religion bu Sénégal maanaam diine bi bañ ko cabaxal ci biir maanaam gouvernance bi quoi dëgg la waaw di leen bañ a gudd ci ligne bi rek di leen di gërëm yéen ñëpp yaa oustaz man dama foogoon ne ay temps pa nga quoi ni kate jeune nga wax bi rafet na trop te di nga ko sànni xeer noonu waaw di nuyu wuri yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu merci beaucoup kontaan nañ bu baax si dugub bi merci beaucoup Cheikh jaajëfate Cheikh te beneen affaire la Cheikh ndeysaan ñu ngi leen di dina ziar comme ni ma ko mën a waxee rek il faut ñu am yenn point yoo xam ne dañ si war a wax ndax waxtu dañoo xaw a dab maanaam kenn du wax màggal te waxoo waajtaay bi comme ni ma la ko doon waxee sànq ci dem beeg dikk bi ndax itam balaa nga yegg fa nga jëm ba mën a màggal il faut nga dugg te gis nañ ni màggalu Touba jëwriñ bu jotee au lieu chauffeur si def ci yërmande mais dañ ciy def laxas jaan laa ko mun a waxee bu màggal amul boo jëlee bus dem 3000 léegi nag boo di nga dem ba nga xam ni suñ nee màggal gi des na benn fan boo fayul 5000 wala 6000 doo dem te di nga ci gis ñoo xam ne bëgg nañoo dem te des fois moyens yi du ko mate am na nag ñoo xam ne moom buñ doon luñ laaj bu doon 50000 sax
dañuy taxaw dem mais nag dana am ñi nga xam ne danañ bëgg mais duñu mën moo tax bu ñu nee màggal yërmande dafa war a jiitu ci loolu ba pare jëwriñ ndax it wax dëgg yàlla yërmande war nañ koy doxalee ba mën a dem Touba. waaw moom day da ngeen may tuuti rek balaa may ñëw foofu ndax waxtu wu ne ak la cee war a xew kii daa tudd Cheikh Mouhamadul Mountakha bi ñuy tijji ñaanal nañ ko te ñu ngi koy feddaliwaat suñu borom wéral ko te yàggal ko waaye fi ñu toll nii mooy Serigne Touba te benn mag da daan wax naan xale yi seen Serigne Touba moo ëpp doole suñu Serigne Touba loolu nag waxi Serigne Touba la moo ne woon génération bu ñëw rek dina jàpp ne moo ma taxoon a jóg sama tey ju ne gàcceel na sama démb ay mbiram day gën a kawe ndax bi mu fi jógee nit ñi jaaxle woon nañ Cheikh Moustapha téye ko wallaay jox rakk yi Sëriñ Lamine Diop ba mu koy tàgg dafa ne la mu jiwoon nag sax na tey ngir ku ñëw fi bayti tey xam ne liggéeyal yàlla day Cheikh Moustapha rek a ko xam ngir tey jii ku ne ngi yore yëfam boole tammang lu waa këram naan tey jii faw ma dem ngir am di lay sàkku mbégam am di mooy Cheikh Moustapha ndeysaan mu téye ko rakk yi jaar fi Cheikh Salih Mbacké yàlla na ko suñu borom dolli leer ki man moom cant gi ma ko amel mënuma ko wax fenn waaye moom xam na man xam na wallaay ndeysaan mujjee ci doom yi ñu ne ndax sëti buñ ñëwee wallaay Cheikh Mouhamadul Amin Baara fukki weer ak nangam kenn amul ci moom sago mu liggéey la muy liggéey Cheikh Seydil Mokhtar dikk ak baatin ba tegaat lépp ci yoon wallaay jël lislaam yépp uuf ko daf ko muy benn njaboot bëggatumaa dégg tijaan bëggatumaa dégg dëgg la wallaay ndeysaan wallaay mu delloo ko fu kawe fu ko Sëriñ Tuubaa bëggoon mu dem Cheikh Mountakha dikk li tax ay mbiram yéeme mooy Cheikh Mountakha li nga xam ne mooy mandargay murit mooy toppe waaw da cee def lu kenn mosta def sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha li tax toppe am solo mooy Sëriñ Fallou ak Cheikh Mouhamadul Moustapha lépp ñoo ko defandoo ndax li ñu magantee bariwul wallaay waaw lépp lu taalibe di defal sëriñam ci taxaw muy liggéey ñoo ko ànd def lépp lu taalibe di defal sëriñam ci toog mooy bind kaamil ak nàngam ñoo ko ànd def ñoo sancandoo ñaari dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi kii sanc tindoo di kii sanc ndindi ñoo fekkandoo sëriñ bi gànnaar tàngaay baak coono yaak lépp la ca aju dund nañ ko moom waaye bi Sëriñ Tuubaa làqoo ci Zaïr Sëriñ Fallou dafa ñëw ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko man ak yow de xanaa liñ seq bari na nga ak xorom sa rek mu ne ko waaw waxal ma dégg mu ne ko miinante gi maase gi kàngoo gi xaritoo gi wëllëre gi mu ne ko waaw mu ne ko bis ni ko tey tas naa lépp gisatuma sa jëmm ji lu tax ngay jëmmi borom Touba may kenn ci dongoy borom Touba yi booy laaj tàmbaleel ci man booy digle tàmbaleel ci man loolu mooy topp loolu la Cheikh Mountakha def topp magam ji topp baayam yi topp ñëpp man damay wax ne ku baax a ko wax sax ma dégg ko wax ji neex ma lool Sëriñ Bouchra Samb dafa ne benn yi tàqali ko woon yëpp daa mujj daje ca moom baax gi ci kee tab gi ci kii xam-xam gi ci kii yërmande gi ci kii lépp daa mujj daje ci moom ba pare sax Mountakha ndeysaan mu woddee ko taaliba gu rafet Sëriñ Mountakha amul ku ko ëpp taaliba ci kaw suuf wallaay mas nañ nekk màggal nga may ma ko dafa am solo alxames di màggal bët set àjjuma ñu war a julli juma léegi li ñuy def mooy fii imam di nekk ak ñiy nekk ci ginnaawam dañ koy barrière dañuy jël yenn ci ay mbokk taalibe yu nekk ci liggéey bi ñu jël ñu toog fa moom laa doon tooñay gars yi neen ndéem mos naa doon benn yoon coxeuru Serigne Touba sant na ñun ñooy toog place yi kilifa gu ñëw place ba mu toog fa Lamine Sarr toogoon da koy jóg ndax place yi kilifa maanaam téye place yi ngir bañ ñeneen ñëw fa salfaañe ko dégg nga waj ñu toog ku tedd ki ñëw yegg si toog waaye Serigne Mountakha ni mu toogee man bu ñu dammoon sama yax yi tànk yëpp mënuma ko da ngay jàpp ne bu toogee sax dama yàlla jéggal amuli tànk te loolu ak taalibe gu mat sëkk la ci melol gi jëmm jooju rek nga gis ko dafa am lu muy dolli ci yow loolu sax bëgguma ko nettali waaye keroog ay xëxët laa génnee ci fi ma toogoon waaye bi imaam yegsee sëñ Modou Mamoun Bousso ba toog Sëriñ Mountakha moo njëkk a sujjootal imaam jox ko àddiya ndax delloo ko wàccuwaayu bërëb bi muy imaam bi
ndeysaan waaw sëñ bi doo ko sujjootal en tant que kilifaam. wallaay ndeysaan wallaay oyof la de macha allah. gis nga li ñuy wax intellectuel. du Lamine Sarr de parce que jàng na nag. je suis instruit. mun naa bañ a doon intellectuel man ni ma ko gëmee te kenn mënu ko dindi ci sama xel mooy mën sa jamono. yonent bi moo gënoon doon intellectuel. kenn képp nga dégg ci kaw suuf. buñ ko ne analphabète muy aw tagg. muy yonent bi ummi. waaw ummi wallaay ndeysaan. moom rek la doon ab tagg ci moom wallaay aussi. te moo mënoon jamono. moo mënoon jamono wallaay waaw. doon ki yàlla yónni ba pare doon chef d'état. Cheikh Mountakha it c'est lui le père de la nation. ci ni muy defee le président mooy père de la nation. mais ci uuf ñëpp. waaw amul xaaj ak seen. exemple li ñu ci def corona beeg. wallaay si waaw. loolu jox bi ci gën a bees nii rek muy ñeewantal jaam ñi. waaw ndax Serigne Touba dafa ne. benn lenn képp a ko taxoon jóg mooy njëriñu jaam ñi. Cheikh Mountakha ci loolu nekk. ci lay xëy ci lay gon. ndeysaan ndax duñ ne moo fi toogal. waaye mooy Serigne Touba. ku dikk rek yaay Serigne Touba. ndeysaan. mooy Serigne Touba. te am na lu mu ci nettali loo xam sax xëy na duñ ci jaar. yaa ngi dégg ca Poroxaan. moo tax li Serigne Touba waxoon ne ku ñëw fekk ma mbaa ma fekk la sëñ Mountakha da koo jëmmal. ndax ku dem fekk ko. une semaine wala 15 jours avant màggal lay dem ku dikk fekk ko muy Serigne Touba. kon kooku yàlla na ko suñu borom wéral. te yàggal ko bi ba naal yi mu naal yëpp. ndeysaan mu ànd koog moom mu yëggale ko. léegi nag fi nga ñëwoon ci wàllu paas yeeg nangam maanaam ñun Sénégalais yi dañu war a tëggaat loolu nag citoyen bi mooy wax ñun Sénégalais dañu war a tëggaat suñu bopp tëggaat suñuy jikko xam nga damay waxtaan ma ne ñun li ñu am dañ ko valoriser wul li ñu jàng ci nasaraan yi man li ma jàng ci nasaraan yi bu dul dégg français mën ko bind bi ma nekkee xale sax samay waajur ci loolu lañ ma yar am njàng day mottali waaye yar ak jàng du benn sëñ Bouchra wax na ni am njàng du defar nit bu njàng doon defar nit docteur bi du tux cigarette mbaa muy naan sàngara dégg nga wax ci la ilaha illallah parce que bu ma tuxee ba sama dënn yàqu ci docteur bi laa jëm kon moom bu ko defee njàngam lu mu ko jariñ dara mais ñun li ñu am dama la ci jox benn misaal ndax kooku sañumaa dem ci jotaay ba dem te tudd ma ko muy maam yi ki nga xam ne moom la ñuy askanel lii ma sol buñ ne booloo baax bëla baxa booloo baax muy sëñ Modou Aminta Fall muy maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moo niital ñëpp won ñu yoon wi xam nga da ngay dégg nasaraan naan il est pire qu'un vautour tan bonul tan amul ku gën bu doon ne nit la tan ku ci ñi gën lay bokk xam nga lu tax mos ngaa gis tan di dundee luy dund medd rek léegi nag dundee medd boobu moo tax ñu koy xas ku ko def li mu doon tan yàllaa ko sàkkee noonu waaye moo ko sàkkee dogal ci moom muy dundee lu dul métti waaye Cheikh Ibrahima dafa ne ndaw ñi am leen jikkooy tan ñu ne ko lan mooy jikkooy tan mu ne tan de dogal rek lay dundee maanaam mun bàyyi ma ba nekk fa di wéqu day toog rek ne nem di ko xaar rek lu mu yàgg da koy xaar ba mu sedd ba doonul médde waaye teg ca du fa jubal jariñ njëkk a jëfandikoo de nee na dafa am ci ñoom seen biir seen kilifa li koy ràññee mooy baat ba mooy gën a sëq gën a weex ñoom moom la ñuy woo ba mu ñam ba pare ñeneen ñi doog a ñam foofu lu mu fa jàngale ndeysaan di am kilifa nangu dogal ba pare am kilifa wallaay ndeysaan Serigne Saliou dafa ne woon ñaar ñi laa mënul ci ñoom dara mbaa xaw ma ci moom ñoom dara mooy ki ragal ak ki yàkkamti ki ragal rek sa tawhiid war nañ ko seetaat ki yàkkamti it Cheikh Abdoulaye nee na sàcc bu wërsëgam la jël rek da koo yàkkamti léegi nag loolu nit ñi lañu war a tëggaat tàggataat leen te loolu li ñuy dimbali mooy indi ji njàngale mag ñi man jàng naa ba am licence ñëw ba maîtrise ma bàyyil sama bopp mosuma def examen ñaari yoon ci kàttanu yàlla wallaay loolu yàlla dimbalee na ma ko waaye wallahi lazim ba ma nekkee xale ba léegi daan naa sol costume di cravate mais mosuma am yëg-yëgu nasaraan déedéet te gis nga wolof gii dafa maa mos a dugg dafa maa mos a neex moo tax am na lu ma ci yàlla dimbalee gis nga mag ñi bu ñu leen doon jàngale ci suñu daara yi tàmbalee ko ci ndaw man jaar naa foo xam ne dañoo doon préscolaire nga jël xale bu am ñetti at doog a dugg école dugg préscolaire nga jël dessin animé
nga indi njàngale maam Cheikh Fall googu dessiné tan dessiné medd bi ci biir nga xamal ko ne moom kat balaa moo lekk lii il faut lii dee ndax lii la yàlla dogal ci moom waaye balaa ma ko lekk il faut kilifaam ñëw xam nga xale bi lu mu ci mën a jàngee su ma ñëwoon ci table bi tey boo demee di ko inculquer loolu ba muy dugg ci boppam su ma duggee ci classe bi gis benn table bu ko fàtte boog moomoon du ma ko laal waaw jàngaloo ko maandu ak téye loxoom yaa ngi koy xiirtal ci njub macha allah waaye ndeysaan dina wormaal ki koy jàngal fekk na njëkke na ko ci ay waajuram ki am kilifa ba pare jub lislaam lan la alxuraan waaw tàmbali ba cat la yaa ma gën a xam Baqara mi nas tere yeeg tëkku yi digle yeeg digal yëpp ngir njub la rek Sëriñ Tuubaa sax dafa wax ni allahu rabbi wa hudan islaami diin dëgg la njubug lislaam gi mooy sama diin dëgg la léegi nit ñi boo leen tàggatee ci njub tàggat leen ci am kilifteef ñooñu ay citoyen modèle la ñuy doon waaye ñun li ñu sonnal mooy lépp dañoo jàpp ne lu baax ci nasaraan bi la wala jox beneen misaal ñii ñuy wax les grands penseurs yëpp occidentaux ñenn ñi ay góor jigéen lañu woon ñenn ñi ay nàngam lañu woon subhanallah mos naa ko wax samay prof philo bi may def terminal man leen bi ma amee bac parce que dañ bëggoon ma defi philo yàlla daf ma cee dimbali woon waaye dama ko doon jàng parce que boobu man littéraire laa te ay mathématiques yooyu mosuma neex man leen li tax mosuma leen gëm mosuma jàppan te boobu doonaguma murid waaw 91 li ma lay wax waaw yàgg na man leen dama leen di mënumaa dugal ci sama bopp ni kenn mënu dugal ci sama bopp ni ponkal mu toll ni yàlla sàkk ay nit am sañ-sañ ci ñoom ak coobare ak lu ne mën naa sàkk ku wax lu kawe moom li mu wax déedéet amul déedéet maam Cheikh Fall dafa ne alxuraan waxu yàlla la xasaay di wax ak yàlla la Sëriñ Tuubaa wax na lu ne ci xasaay de mii waaye bu daan teg day jël xasaay teg jël alxuraan teg ci kaw si kon yàlla dëgg la mënta sàggan na ma ko jéggal moom ci kàddu googu ma wax ba sàkk nit boo xam ne mën na wax lu kawe waxam ñu ne ma comme philosophie nag kii la confrontation la duñu nangu sax kii de kay mujjee nañ nangu kii la débat d'idée la dañu bëgg nga jox ñu misaal man leen yéen am na kenn ci ñoom ku wax ne jàppatuma sa tur wi c'est de la contradiction que jaillit la lumière ñu ne ma wax mooy maanaam ay nit bu ñuy waxtaan wute fa muy mujjee mooy ci leer rek la leen di jëme man leen alxuraan moo wax ne ay nit yuy ànd mënuñoo ñàkk a wute waaw waaye seen wute googu daa war a jur njariñ dëgg la lumière du mooy njariñ wute mooy contradiction voilà mais dañ ko nangu dëgg la donc pour wax ni ñun dañoo am loo xam ne buñ ko valoriser woon tàmbalee ko ci école yi ndaw yi gis nga pays africain yu bëri ñu ngi ciy tàmbali langue nationale sax di ko def langue officielle maanaam tàmbalee ko ci daara yu ndaw yi xale bi nga jël tey xoolal tey université bi sëñ Mountakha dajee doy misaal université Touba xale yi ndaw 7 ans ay tàmbalee nga war a jàng dem bu université foofu dinañ la jàng dinañ la yar dinañ la tarbiya boo génnee Sëriñ Saliou doon nañu misaal da ngay gis dongo tarbiya yi ku ci sol yëre bu woyof waaye bu toog ak yow waxtaan nga xam ne kii citoyen modèle la xam na alxuraan xam na xasaayit xam na nu muy nekkee te koy jëflantee ci biir nit ñi ku mel ni man nag nga xam ne ab booy town la fii la juddoo yaroo fii macha allah dañoo am tawféexu romb waxi mag ñi muy Sëriñ Bay Jaxate kooku awma baruk cant gi ma ko ameel xaw ma nu mu toll ndax du mën a parcuriser ay waxam bu ma koy këru sax du ma ko tey ngir topp ko rek waaye day des ci bopp bi waaye du foofu la mbir mi nekk dëgg-dëgg wax ji mooy li ngay yëg ma koy def ci sa biir xol kon finalité bi te loolu la Sëriñ Tuubaa bëggoon mooy loolu boo doonee citoyen modèle doon nit ku jub doon nit ku tegu la muy am njeexit ci yow mooy sa xol mooy defaru te yaakaar naa booy xool sax bi muy misaal murit saadi di ñu ko teqamtalal di ñu ko leeralal ca mujjantal ga dafa ne xal bun salil xol bu set wicc te loolu yàllaa ko wax kon loolu moo mun a tax yii am nii doylu nit ki doylu mais du yokk paas
dëgg la. ki doylu li mu am li ko yàlla jox mu doyloo ko kooku du yokk paas dëgg ji donc jikko la loo xam ne nii nit ñi dañ ko tàmm di ko dund di ko jëflante ci seen biir bu màggal ñëwee nag nga xam ne événement bu rëy la loo fa def moom day fés mu feeñ nag mu mel ne lu bees la waaye lu fi nekk la nit ñi bu ñu doyloo woon li leen yàlla jox kon yii du am doo dégg mukk mécaniciens yi organisé wu di réparer te duñu laaj dërëm di ko def gratuitement mais ñooñu doyloo nañ walaay ndeysaan Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak doylu dong mat a def mu ne julli jàng koor ak ñaan ñëpp a ko def doylu nag tuut a ko def doylu kon ba am njëriñ walaay ndeysaan macha allah fi ma ci ñëwee nii li mu wax nii diine la pour même dañoo waroon a wàññi paas yi kenn waru ko yokk xataa julli dañu jàngale ne bu dee mbooloo na nga gàttal sóoraat ya ngay jàng waaw pour bañ a lor seen morom est-ce que dégg ngeen fi ma wax la déet bu baax xataa julli boo dee ci jàkka ji boo dee julli yow donc sam néeg nag bu la neexee sóoraat yu gudd yu la neex nga tar waaye comme ci jàkka la ci biir am na ko feebar am na koo xam dafa am beneen liggéey bu mu war a defi am na koo xam taxawaay bi arrangé wu ko moo tax ñun la booy julli ci mbooloo na nga ko gàttal li ma bëgg a indi foofu rek màggal gi am nañu man comme li nga wax am na ko xam boo doon fukki junne dina dem parce que yàlla man am na ko xam am na bëgg gi mais amul man dëgg la benn 10 000 wala mi ngi yor ak njaboot bëgg ànd ak ñoom waaw kon foofu day mel ni yërmande day daal di tàbbi léegi nag sëriñ bi yërmande la woote moom rek mën naa sant yàlla wallaay waaw ndax ki wax ne sama jaamu yàlla weer baa boog sama kabar moo kawe julli junni feneen mu wax ne moom jaamu yàlla mu weer tiim na jaamu yàlla xeet wi yëpp moom moo ko wax de si wallaay ndeysaan jaxalta bi ko kulla shahri fa wax ibadatel bara lii dafa waroon a amaat deuxième partie ndax xam naa ni temps bi xoj nañu tey wuri dina ma rey ndax mais nag dañuy xam ne li ko waral mooy li nga xam ne mooy waajtaay wi tamit te tamit dafa am doo oote émission ñu toog li nga war a xam wala la nga fa war a jële lu ci bëri xamoo ko donc amul njëriñ donc te comme dañu woote ni dañuy waajal màggal war nañoo xam kuy waajal màggal naka ngay comporté wu ak nan ngay mel loolu moo tax émission bi yegg si ba fii mais damay bàyyi comme ça jëwriñ mu ñu tàggatoo parce que waxtu yi xoj na ma 1 heure laa waroon arrêté te dépassé naa ko wuri dina comprendre waaw donc ki ñuy waxtaan ak li ñuy waajal nag moo toll noonu loolu la nag moom daf ma koy may sax ndeysaan waaw dëgg la de man moom dama mujjee sax mënatuma poser question mënatuma laaj yow xam nga ne man du ma defee nii émission wallaay waaw mais damaa mujjee sax nag man maa njëkk a daanu ñëpp ndeysaan ko ñaane mu même sama waay la léegi Mouride kontaan nañ bu baax si sa teewaay fii wax dëgg yàlla rëccu ma lu ma la doon invité parce que tamit invité da ngay invité ki nga xam ne wax dëgg yàlla boo ko indee sa thème mu dugg ci ba ñu xam ne ci lii la dugg ndax man am na loo xam ne sax man jotuma la koo laaj te leeralal nga ko ba mu jeex tàkk ndax it fa muy waxee man xëy na samay question sax yeggul foofu donc te loolu la ñu bëgg donc ñu lay bàyyi rek doyaluñu de wallaahi doyaluñu waxtu way jox ndeysaan dafa nekk ni problème mu télé problème mu programme la rek yaa ma gën a xam yaa ma gën a xam Oustaz dama ko wax sa ginnaaw new fi émission bi moo ma ko bindal tur bi nu daanu moo ko bind non jawrin ki la donc mu nekk loo xam ne tey foo dem toog nu daanu ci lépp lay wax maanaam fépp la mënee daal ndax boo nee nu daanu suñu biir rek bàyyiwoo kenn donc kon sant ko gërëm ko man moom sama nit la sama waay la donc maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo waaw xanaa Soxna Ndioufa sant bu baax suñu borom ndax liñ fi wax doo xam-xam ak bëgg rek la te bëgg da koy martaba boo xam ne booy xool sax Serigne Touba ba muy leeral Murid Saadiq dëgg la miim gi loolu la ko mandargale mahabbatul cheikh bëgg sëb sëriñ waaw miim loolu nag moo ñu ko defal ndeysaan waaw du suñ njàmbaar du loo xam ne ñun ñoo ko sàkku Serigne Touba ñu def murid moo def ci ñun ñu bëgg ko ndeysaan waaye bëgg googu mën naa yóbbu nit fu ne
kenn ci mag ñi nekkoon ak sëriñ bi ñu koy wax sëriñ Cheikh Amadou Diaw Paxa ñu ko daan dàkkantale sultaanul xaarifiina billaahi nga xam ne daa jeexaloon téere yi daa mosa am muqaddam bu mag bu ko ziyaar si ne ko Diaw xam naa li la sëriñ bi defal yëpp dëgg la lu wér waaye nag ñàkkul am na secret booy wér ndax boobu sëriñ bi li ko wër xeewal yéeg lépp wuysi na ko sëriñ Modou Diaw Paxa moom mu daal di laaj xalima ak daa ngir tontu ko ba mu bind def na ko mahabbatul abdul xadimi wirdi bëgg sëriñ Tuubaa mooy sama wird waxiyal la daal zil arsh xayru wirdi boo demee fa borom aras mooy wirdu bi fa gën a kawe sañ na ko moom ndax xam na lu mu mos lu kenn mos donc bëgg sëriñ Tuubaa moo ñuy yóbbu ci loolu te it xëy na yenn saa yi li may wax naan yëfi sekku la ñuy def rek dañuy dégg di baaxu maanaam déglu waxtaan ndax waxtaane sëriñ Tuubaa day dundal xol sakinatul xal bii la maanaam dafa am lu muy def ci xol loo xam ne barki alxuraanul karim yor ay milliards mayewu ko dëgg la walaay ndeysaan kon li ma lu ma xam la de imaam li nga ay li ma mujjee wax nii waaw lu ma xam la dëgg la walaay ndeysaan li ngay dund di ko yëg ci sa xol du alal moo koy may dëgg la loolu nag sëriñ bi moo ni mel ndax yàllaa ko ber ndeysaan ki ko gën a xam ci ñëpp muy maam Cheikh Fall moo ko defoon nu ko kenn deful moo tax saa yu ko yeewiwaan ne ko demal mu ne ko Mbàkke neel ci kër gi di wax ak yàlla yow mi ko xam ma ne ci naaj bi di wax ak yow man mi la xam ndeysaan waaw kon nag ñu ngi waatee foofu suñu kaddu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaha suñu borom wéral ko amiin yaa rabbi yàggal ko di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ñi mu àndal ci liggéey Serigne Touba yëpp suñu borom aar leen yéen it suñu borom defal leen amiin yaa rabbi ay émission yu bari amiin xéewal yu baree bari ay partenaires ki sponsor amiin waaw xaalis bu bëri lool nag amiin waaw ngeen vraiment doon une très grande télé boo xam ne dañ leen di dégg fu nekk li ma leen waxoon rek xëy na yëngu yi ak yenn say xat-xat yi waaye lépp loo xam ne ni xalaat la bu ñu mën a indi ci lu mën a dimbali concept émission nanga loolu du njàmbaar mayu sunu borom la waaye dañ koy sant yàlla waaye daal sant naa ba ndax dikk gi wallahi lazim lu metti woon la ci man ndax ñaar yi dama koy daw muy micro ak écran bu ma sañoon guddi yi ma toll am na ay jamono nag moom ñemoon naa micro lool njëkkoon naa ko fi invité mu daw di def ay cant bu am bëri na ay cant yoo xam ne maa doon yor micro central waaye dina am foo xam boo fa tolloo da ngay bëgg a denc sa bopp waaye dikk gi mënta ñàkk meruñu ci xam nga lu tax meruñu ci ndax ñu ngi sant Serigne Touba ci liñ doon def di yëg mbégte safar gi ci suñu xol bu ko suñu kanam wanewulit suñu biir xol yëg nañ fa loo xam ne biñ doon wax Serigne baa ngi ñuy wéttali ci li ñuy wax tax wóor nañu wóor yàlla ne moom képp lañ ko seet Serigne Touba képp lañ ko seet leneen la nag danga ma koy may 1 minute dafa ma yitteel lool mooy nga am cër ci Serigne bi comme ni nga ko waxee wala ni ko Cheikh Tidiane waxee maa ngi koy nuyuwaat jàpp ñu ne dañoo am cër ci Serigne bi Serigne bee ñu dimbali ku doon murit moom la ku mu liggéeyloo moom la waaye damay ñaan ci barke borom Touba di ko ñaanal ñëpp yàlla bu ñu def dara wala ñu def dara wala defal dara sëriñ bi ba yëg ci sunu bopp yàlla nañu sunu borom musal ci loolu yëg sunu bopp ne sax lii sunu kàttan la wala sunu mën-mën misaal ma ci joxe man depuis presque 8 bay dugg 10 ans wér gi ma amoon amatuma ko waaye bu mu duggee jumaay Touba man xam naa ne ab gaynde laa koy te loolu du man kon dooleem lay demee kon loolu sëriñ bi la moo tax gis ci sa bopp rek dafay xaw a metti sëñ Bay Jaxate nee na ku regg yëg ko ku xiif it xam na lekku la tus yow bul dëglu ñi naan la yaa regg kon nga loru waaw jegeeguñu sax fu ñuy reggee bay beneen ba mu ne gasal te wéy te bul geesoo te jal bi nga gas kuy gas di geesub jalam lay gën ci ndam du ko jël te jal bu rëy sax du ndam xëy bënn rek a di ndam loo rëy rëyub jal te bënnoo ndam demul dikkagul loolu lim ci misaal mooy gasub teen ñuy gas teen ma gas ba jalub suuf bi tiim ma juróom-ñetti yoon te teen bi bënnagul ban njëriñ la Sëriñ Tuubaa bënn mooy xéewal gi
ñun suñ lépp jébbal nañ ko te ñaan mu téel ñu maa ngi leen di jégalu bu baax macha allah di ñaan sunu borom dolli ñu tawfeex ñun ñëpp dolli ñu jàmm màggal gii ñu jëm mu may ñu fekkee ko ak sago amiin liñ ciy am mu doon lim ñu jox liñ ciy def mu doon lim ñu defloo luñ ci yéene it mu nangul ñu ko te xam ne mënuñu lépp moo bu gars yi di wax yaa ngi waajal dama naan man damay bàyyi màggal gi waajal ma parce que attanu ma ko boo koy waajal yàlla nañ sëriñ bi dool amiin yaa rabbi amiin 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 kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla doyaluñu nag mais comme niñ koy waxee rek temps bee ñu xoj donc ñu bàyyee Oustaz moom tamit mu tàggatoo ndeysaan waaw moom de jawrin léeg-léeg day ubbi bunt yoo xam ne doo xam nooy def cadre la nag macha allah ndax comme li mu doon wax jàng na nasaraan ba mu ngi licence am mais feeñul ci waxam feeñul ci colinam feeñul ci dara moom bu doon ku ñuy jaay ni das koy jënd kon bari nañu ko soxla moom jawrin macha allah macha allah da nga dugal ay point benn bi muy mbëggeel gi nga doon wax ci Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu comme ni nga ko waxee am na benn saxaaba bu ko wax musa wax rasulullahi comme bëggum ko bëgg mu ni ko nit ak kam bëgg moom la yàllay booleel te ki nga bëgg moo lay téyel boppam pour wax leen ni cofeel dafa am solo fi mu ne bi ngay wax léegi nii kat du xam-xam du dara mais bëgg gi nga bëgg rek ci la lay branché ay leer parce que nitu yàlla noonu lay def dégg nga yonent bi moo jàngale woon noonu kuy bëgg na nga bëgg ku baax parce que ëllëg moom la yàllay booleel dëgg la te sunu borom bi muy wooteet ruux yi àndan yëpp fi ne ba léegi ñoo topp ñan war a topp ak comme ci mën a doon pour ñëw rek cofeel dafa am solo ba ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif dañuy wax ni dañuy bëgg ko sax moo gën nga jël tarixam dégg nga ñu ne nga sopp pour wane ni cofeel dafa baax dégg nga bu dee jëfe ndigal ak wane ni kiit benn nitu yàlla doon na ci jàngale ànd naag taalibeem ñuy dem dégg nga ba war a traverse géej mu ne ko man de damay wax bismillah mais yow neel barke sa sëriñ taalibe bi am xel ñaar nii lu tax sëriñ bi moom mooy tuddloo yàlla moom muy tuddal boppam yàlla ba pare di mu tuddal sama sëriñ loolu mu xaw koo kiit pour wane ni boo gëmee sa sëriñ te kii ko barkeem ci ngay yéege ci ngay amee lu ne mos nañ koy nettali am na benn nit bu ma xam boo xam ne carte d'identité lañ ko doon laaj mu génne photo sëriñam te jàll na dem Gàmbi waaw pour wane ni sa barke sëriñ boo ci kii rek suñu borom ndax suñu borom du tas yaakaar boo ci dëgërloo rek yàlla yéegale ci nitu yàlla bi tudd na bisimilah xuus mais taalibe bi ku ma ko jàpp na ci loxoom mu insisté nu ngu la tudd sëriñ bi mu diig bi muy diig mu gestu gis ko muy diig mu ne ko xanaa li ma la wax da mu ne ko déedéet mu ne ko lu tax mu ne ko yow xamoo yàlla man mi xam yàlla may wax ak yàlla yow man nga xam jàppal ci man ñu dem pour wax ni day jàpp ci sëriñ dégg nga ginnaaw bu foofu passé comme da nga dugga di nit benn kiit muy jumaa ja kuy ziar li nga doon wax diine la imam kenn wër faa dugg te yoroo njàpp du respect ngay dem di sol kiloot loolu même bu sax bu loon kii ñëpp xam yow dama jëlalee sax jumaa ji barab bi wala sëriñ bi nga fay fekk am na nit boo xam ne nii rek boo ko doon seeti doo sol kiloot dëgg la jaaduwul ngay sol yéen yéere kayit loolu diine koy bañ jigéen ñi suñu borom subhanahu wa taala dogal léeg-léeg ngant di leen dab loo xeer loo mën a bëgg bu la ngant dabee bul dugg ci biir jumaa ji sa loraange rek la waaw defal sa yéene dina ñëw waaw loolu rek lañ ci doon dolli du teg nit nekk ci jumaa ji di lekk ak di yuuxu comme ni nga ko doon waxee parce que foofu barab la boo xam ni barabu jaamukaay yàlla te fu ñu jaamu yàlla da ngay toroxlu jaamu yàlla toroxlu la waaw boo fa duggee xam ni dugg nga fa am na barab bi leer yoo xam boo duggee rek leer yi ñoo lay branché waaw xam naa kon ñu gàttal parce que waxtu waa ngi ni dab murit dëgg nag dañu wax ni ñett yi la fa fi fu maa ngi laa dégg ñu koy wax ñu ne fa am murit du fob yëfi jàmbur fi du fen dégg nga maa ngi laa dégg ñuy jàngale noonu dégg nga mu ni fa mooy doo fob yëfi jàmbur dégg nga murit saadix rek lay wax ndax comme li nga wax murit du dañuy tudd rek ngay dox di yuuxu ay jikko la dégg nga parce que dañ wax ni sëñ Abdou Lahad moo ko daan wax ngeen jéggal ma waxtu wi kii na de dégg nga mu ni roq baa ngi fi radu baa ngi fi roq xam ma saaru kii la boo xam ni nee na ku fi bokkulit boo dikkee dañ lay génne foo mën a nekk lu mu sori sori te bokkit jikko yi sëriñ bi soxla foo mën a nekk lonk bi dina la ak lu mu sori sori dina la xëcc indi la dégg nga nee na fa du fab yëfi jàmbur fi du musa fen dégg nga
fu maa ngi fëtt du musa fo du fo waaw fo. dégg nga kon ku ni murit laa rek na la leer ne waroo jël yëfi jàmbur waroo waxe sa gémmiñ gi lu amul waroo ko waxal yàlla waroo ko waxal sëriñ bi waroo ko waxal sa morom dégg nga foot araam na ci yow waroo am sax jamono jooy fooye ñu ne warul xajee warul di xuloo waaw warul di xëccoo xu bi moo warul di xuloo kon ñu gàttal foofu sunu kàddu di yam foofu rek xam naa ba yàlla indiwaat nu ngeen jéggal nu waxtu wi nag xam naa xaw naa jël nañ lu bari mooy li ma doon wax murit sànq rek ma ne ko dem ba Touba ñu lay ganale nga pare ci liñ lay tegal ci ay teraanga balaa ngay dem ngay am bagage yi ci looy sàcc di dugal sa saak di yóbbu mooy li oustaz di wax am murit du fab maanaam lépp dafa booloo rek ci li ngeen wax rek loolu la delloo si waat donc xam naa ne bi lay doyaluñu waaye nag di nga fi jaaraat bu soobee yàlla yow moom il faut ma jëlaat la donc kon ñuy tàggatoo rek di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax tey si émission tey bi macha allah liñ ci doon bëgg yàlla defal nañu ko ci pour man ndax itam defe naa képp ku déglu xam ne fii njëriñ rek lañ fi wax ak xam-xam boo xam ne am nañu xabul sama genre gi war a mën a xam nag màggali du dugg oto rek dem màggal ñëw bari na loo xam ne tey jii moom wax na ko fi te ñu bari xamuñu ko woon donc boo tënkoo nag ci charte yi ñu fa tere ak li ñu fa wax defe naa sax màggal dina yomb donc ba tax na ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp oustaz jëwriñ Lamine Sarr wax dëgg yàlla kontaan naa trop ci émission yi def naa émission bu ne mais bii moom bég naa ci lool yal na la yàlla fay fay leen yiw ni ngeen déplacé woo ñëw kontaan naa di kontaan ci wuri maa ngi koy jégalu moom it bu baax a baax a baax a baax di bëggee suñu DG boobu donc kon may remercier Cheikh tamit sama journaliste boobu sama frère sama xarit neen oustaz jeune la sama lépp sama bras droit maa ngi koy remercier lu ma ne ma nga ca maa ngi koy ñaanal yàlla Cheikh Tidiane Diouf lépp lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla yokku xalaat yeeg xel mi donc maa ngi tàggatoo ba beneen émission incha allah merci beaucoup